أياس من الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي biñ demee ba jëmmi jamono ñu jël ay tur far ko tuddee turi weer yi tur yi di ay turi buur tur yi ci des di ay turi yàlla yuñ daan jaam ngir lan seen yàlla yooyu mën a des béel nekk lu éternel nit ñi dootuñ ko fàtte moo tax romain yi biñ sàkkee turi weer yooyu yii ñu jox ko buur ya yii ñu jox ko yàlla ya moo tax wax dëgg yàlla jël weer yooyu sax di ko wax waxi bokkaale la xaw ma nag lu tax Sénégal tànn weer yooyu bàyyi weer yu sell yi nga xam ne moom la leen suñ borom subhanahu wa taala tànnal ñu joxe ci rek misaal weer wu njëkk wi moom la ñuy tuddee Yonayir ma tolloog janvier Yonayir li muy tekki mooy ilahu shams yàllay jant bi kon weer wi ak boppam weer wu njëkk wi janvier li muy symboliser mooy yàllay jant bi ñu ne weer woowu mooy yàllay jant bi waaye it mu yoraat beneen maana muy xaarisu abwaabi sama ñu ne yàllay jant boobu mooy wëttu bunti asamaan yi loolu pas-pasu bokkaale la pas-pasu xërëm la dafa amoon ñoom seen yàlla juñ daan tuddee Yaanus moomu bokkoon ci seen yàlla yi moom lañ jël tuddee ko weer wu njëkk wi ne kon Yaanus seen yàlla jooju mooy wëttu asamaan yi waaye itam mooy yàlla ji nga xam ne moo yor jant bi jullit ñi nag loolu ñoom fasuñ ko moo tax weer woowu bokkul ci seeni weer du seen weer buñ ne itam février moo tolloog février ñu ngi ko jëlee ci genn giir gu dëkkee woon foofa ca Italie ca Rome ñu ne giir googu ñoo yoroon wàllu far bàkkaar yi moo tax saa yuñ demaan ba fukki fan ak juróom ci weeru février ci lañ daan def feet googu ñu ne ci la ñuy fare bàkkaar yi su dajaloo kilifa yooyu génn rey aw bëy wala ñu rey borom ñeenti tànk yooyu te mën a daw moom la ñuy tuddee kalbu jël deret ja dékkandiku ko suñ paree yaatal deret ji kenn ku nekk ñëw samp ni baaraamam ci deret ji def ci jëbi ñu ne kon fukki fan ak juróom ci weeru février bay woowu ñuy rey wala dawkat bi deret soosu nga ciy jël def ko ci sa jëbi mooy far say bàkkaar kon doomu aadama yàgg na di wut fu muy làqatu pour ay bàkkaaram far comme ni ko ñii doon defee maris nag muy mois de mars moom lañ tuddee woon ne mooy yàlla ji yor naataange maanaam taw yeeg gàncax yeeg garab yi mujj gi ñu tafal ko ca leneen muy lan moo yor itam wàllu guerre yi mooy joxe ndigal ci xare yi ala kulli xaal loolu yëpp ay xeetu bokkaale la weer wi bu jotaan dafa am ay bokkaale yu doy waar yu ñu ci daan def li ci gën a ñaaw mooy buur bi daan na jël benn nit taxawal ko solal ko der kum ko solal nag moom nit ñi dañ koy daal di topp di dóori yet di jami xeer ba mu daanu ñu jël ko sànni ko ci biti dëkk ba kenn du ko rob loolu mooy mois de mars mu nekk symbole lan guerre bu commencé moo tax weer woowu ci lañ daan ubbi seeni guerre waaw ndax kon turi weer yi baax na sunu lépp nag ci lañ koy date ba ci mois d'avril ñoom ñu tuddee woon ko ne mooy at tafattux wal isdihaar seen yàlla ju ñu doon tuddee Faynuus lañ ko tuddee woon ñu ne moo yor fleur yi
ak yi nga xam ne mooy maanaam yi meññ Cambodge yi ñuy wax Cambodge fleur yeeg Cambodge yi buñ demee ba waxtu meññ war a jot fleur gi mooy njëkk a génn tóor yi su faree dem ci Cambodge ñu ne yàlla ji moo ko yor loolu nag ab jullit du ko fas bokkaale la yàlla moo yor fleur yi moo yor tóor yi moo yor Cambodge yi la cay tegee itam ci wàllu meññante yi moo ko yor mois de mai moom itam benn yàlla bu jigéen lañ ko tuddee woon muy Maaya ñu jël ko tuddee ko ci arab Maayo tubaab di wax mai kon benn yàlla bu jigéen la bu ñu daan jaamu ñoom ba mu jeex juin noonu juunu beneen xabila la ba weer yi jeex bu ko defee kon liñ bëggoon a wax rek mooy jëmmi weer yeeg seen bopp ci atum miñ askane yonent yàlla Isa alayhi salaam lépp maanay bokkaale la ñu door a ñëw nag ci 25 décembre tolloog le 24 décembre comme guddig démb ca premier siècle ci la wuute bu am solo doxoon ci diggante église yi ci ban bis ci la yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam juddu boo demee ci seen kenn ci ay bindkat ku ñuy tuddee Clément al Iskandari mu ngi faatu ci njeexteel njëlbeenu xarnu gannaaw juddug yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam bind na wuute yi amoon ci diggante église yi kon lii nuy wax du sunu waxi ñu bokk ci église yi ak seeni wuute la ñuy bëgg a nettali ci ban bis la yonent yàlla Isa juddu ñenn ñi ne mu ngi juddu ci 19 avril 19 avril ñeneen ñi ne déedéet mu ngi juddu le 10 mai ñeneen ñi ne déedéet mu ngi juddu le 17 novembre te at miñ ko askanee sax déedéet jiitu na ñetti at juddub yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam ñu door a commencé kontal ko ay at moo tax église orthodoxe yi nga xam ne ñoo nekkoon ca penku comme copte yi ñoom mosu ñoo nangoo feetu le 24 décembre mosuñ ko nangu ndax ñoom dañoo jàppoon ne Isa alayhi salaatu wassalaam mu ngi juddu ci weeru Yonayir maanaam janvier ba ci 2e siècle ñoom mosuñoo nangu ne feet gii ñuy feetu le 25 septembre décembre feetu seenu feet la ñoom biñ ñëwee nag ba 354 atum ti ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñeent ci lañ gis église yi fare woon Occident Rome jiite woon leen ñu ko doon tuddee kanisatu Roma ñoom ñoo njëkk a feetu le 25 décembre ci atum 354 bis boobu nag lu taxoon ñoom ñu feetu ko jàppuñu woon ne ci la yonent yàlla Isa juddu déedéet fasuñ ko woon it kon tey lañ koy door a fas ñoom dañu jàppoon ne bis boobu moom la ñuy tuddee solstice maanaam mooy guddi bis bi nga xam ne bëccëg ci lay gën a gàtt ci la guddi di gën a gudd moo tax ñu dàkkoon bis boobu doon ci def seen feet googu ñuy feetal jant bi loolu nag mboolem lu aju woon ci Rome dañ daan participer ci feet yooyu kon feet gi feetuk ceddo la feetuk buuru romain yi la lu tax nag ñu dem ba jëmmi jamono église yi wàll si ci mooy dooley buur ñu dem ba gis ne lii feet la goo xam ne imposé wu na mënuñ ci dara ñu ne kon matee ñoo jël feet gi jéem ko christianisation maanaam christianiser feet gi ñoom moo leen ci dugal waaye du seenuk feet ñoom ñi jàng yépp te xam histoire bi xam nañ ne nii la demee moo tax jullit bi nga xam ne day jàpp naan bis bii ci la yonent yàlla Isa juddu woon ñu nit dañ koy màggal dañ ciy def nangam ak nangam bu koy feetu na xam ne mu ngi feetu feetuk ceddo na xam ne mu ngi feetuk maçonnique na xam ne mu ngi feet goo xam ne xatta chrétien yeeg seen bopp ñi jàng te xam
noonu lañ ko tuddee woon feetu ceddo buuri romain yi li gën a tegtale nag loolu ñu wax mooy bis bi nga xam ne mooy bisu dimanche ñu ciy faral di def seeni noppalu ñu koy askane chrétiens yi ak seen bopp xam nañ ne seen feetu semaine du bis boobu bisu dimanche feetu ko feetu xërëm la ndax dafa amoon seen jenn yàlla juñ doon tuddee yawmu shams waxoon nañ ko ci gannaaw léegi moo moomoon feet gi moo tax ba tey jii boo demee ci anglais ñoom dañuy wax Sunday mu ngoog al ahad ñaari bis la maanaam ñaari tur la yuñ laaflante taqlante leen Sunday mooy yawmu ak ash-shams yawmu shams bis boobu ci lañ daan def seeni feet yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee samedi la fi fekkoon yonent yàlla Muusa ñu askane ko moo tax téere mi yépp boo ci demee samedi nga cay fekk mu nekk seen feetu te noppalu kon ci gàttal lii lañ bëggoon a wax pour wane ne li ñuy tuddee Noël di ko askane yonent yàlla Isa amul benn relation ak moom kon le 25 décembre amul benn relation ak diine christianisme kay xanaa biñ demee ba 354 ñu ne nañ ko jéem a christianiser moo tax nag nga gis feetu ceddo ga comme moo ko sosoon te ceddo feetam naan sàngara la jaxasoo la mooy yàlla la looloo waral nga gis feet gi ñuy tuddee Noël naanum sàngara bari ci lool mooy yàlla bari ci lool ndax cosaan la lool la woon moo tax saa yoo juumee yow jullit bi wala boog yow nitug diina ki ba ne da ngay jël loo xam ne bagaasub ceddo la nga ne da nga koy diinaal tuubal ko boo amul sens moom mu phagotiser la moom maanaam boo amul sens la nga bëggoon ci moom mooy tuubal ko yow lay mujj wëlbati def la lam doon moom lii moo dal chrétiens yi ci tuubal googu ñu bëggoon a tuubal feet googu di le 25 décembre romains yi daan ko feetool seen buur yi ak seen tërëm yi en même temps moo ñu dal ñun jullit ñi ndax bu ngeen xoolee gàmmu baatub gàmmu ak boppam cosaan li fii ceddo yi ñoo ko doon defee fii ci kawoon biñ demee ba jëmmi jamono sëriñ si ne ma ne teñ koo tuubal baatub gàmmu fii ci Sénégal cosaan li loolu la bañ demee ba ne dañ koy tuubal jël ko moo tax fi mu ne nii bu ñu amul sens fii Noël mujj gàmmu mën naa dem ba mujj fa ku ne xam na ne bari na ñoo xam ne buñ ne allahu akbar ca jàkka ja kenn du leen gis buñ ne hayya ala salah kenn du leen gis waaye ñoo la gën a yàkkam ci guddi gàmmu ñëw bañ sol yére yu seeni sañse di ay xale yu góor ak yu jigéen fanaan di jaxasoo ci mbedd yi xam nga ne loola buñ ko askanee diina du diina ndaje mu mën a doon nag bu dee conférence it bu demee ba mel noonu conférence booba jaaratut yoon dañ ko war a xoolaat li dal chrétien yi ci seen feet gii ñu bëggoon a tuubal suñ amul saas ñun jullit ñi moo ñuy dal ci suñ ba jox ko tur l'islam yàlla ñu yàlla def dëgg-dëgg jullit هذا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين